xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD TV Sénégal. kii di Karim Xurum Xaq di ab activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal yëkkati na ay ŋàññ daal di koy jëmale ci jëmm premier ministre bi di Ousmane Sonko. si li ni mel kii di Karim Xurum Xaq ne kii di Ousmane Sonko ginnaaw bam daan nekk ci opposition bi daal digoon Sénégalais yi que ne bis buñ ko dénkee bopp réew mi dina daal di wàññi bu baax train de vie de l'État. waaye nee nag ginnaaw bam jotee ci bopp réew mi lim daan wax ak li muy amal bokkul. te ne luy firndeel kàddoom yooyee moom mooy que ne Ousmane Sonko en tant que premier ministre bam daan déplacé wu di daan dem Mauritanie avion présidentiel bi la daal di jël ànd ak protocole bu dul jeex. daal di jël xaalisu Sénégalais yépp daal di koy yàq ci voyage bi nga xam ne bu fekkoon ne dafa daal di paasal boppam amaana lu muy fere sax du mot 5 millions de francs CFA. donc ne kii di président Ousmane Sonko nekkul di jëfee lim daan diggee ginnaaw ba mu nekkee ci opposition bi. kàddu yooyee kookee di Karim Xurum Xaq yëkkati nag ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kookee di Karim Xurum Xaq dafa daal di limité intellectuellement. te luy firndeel kàddu ñu yëkkati moom mooy que ne Ousmane Sonko buy déplacé wu en tant que premier ministre daal di nekk akub institution ci réew mi di Sénégal kookee lu ñuy daal di njëkk a saytu ci moom mooy norme sécuritaire. ndax kii di Ousmane Sonko en tant que premier ministre bu génnoon ci réew mi di Sénégal daal di dagg billet avion di doon dem Mauritanie am ñu ko dogaale daal di koy faagaagal ci yoon bi kon image u réewu Sénégal ci wàllu boppam lay daal di ternir ci aspect sécurité am. donc muy Ousmane Sonko muy Yacine Fall wala mu daal di nekk keneen ci membre gouvernement bi buy génn ci réewu Sénégal di dem ci beneen dëkk ngir représenter président Bassirou Diomaye Faye kookee relation diplomatique bu Sénégal lay daal di représenter waale. donc ci titre boobee bépp gëdd bu ñu war a jox président Bassirou Diomaye Faye moom lañ ko war a daal di jox ndax kooku ci turu Sénégal lay wàccee ci réew moomee. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.